mbokk yi tey maa ngi ñëw waxtaan ak yéen si benn mbir mu ama am solo mu bëgg na ngeen déglu ma bu baax a baax ndax tey li may ñëw di waxtaan ak yéen dafa nekk mbir moo xam ne nit ñi dañ koy faral di négliger te mooy faj aajo yi. ndax ki nga xam ne mooy azza wa jalla muy suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu sàkk ñu ñëpp lépp lu am rek dafa neex yàlla suñu borom. dëgg la nag yàlla fa wàcce borom xam-xam yi yàlla joxe xam-xam ndax dañuy wax ne man laskuru nas laskuru laa ku gërëmu nit doo gërëm yàlla. war ngaa mën a dem si nit ñi ñu ñaanal la war ngaa dem si ñi nga yaakaar ñu ñaanal la waaye ki nga xam ne tey lépp si moom la aju lu sotti rek dafa fekk mu nekk mu yàlla suñu borom lépp lu am moom la. kon kooku noonu itam bu ko di fàtte del jaamu yàlla del julli di ñaan yàlla say soxla del ñaan yàlla li nga bëgg ndaxte ñaan ku nekk war na ko de leen ñaan te bu leen xeeb dara te jàkkawle na yàlla suñu borom ngeen set sell ñaan ko ginnaaw loolu de leen ko jéggalu tam. tey nag ma dina jox benn méthode boo xam ne bu ngeen koy jëfandikoo incha allah seeni ay soxla dina faju te du jar ngay sonn fenn di dem fu nekk di sono sa bopp. boo góorgóorloo si li may wax ni yàlla mën na la si dimbale si yu bari yàlla mën na la jàppale si soxla yi ndaxte soxla yi bari na feebar yaa ngi fi diggante yi ñagas yi bëgg-bëgg yoo xam ne du sotti yaakaar yi tas yi yenn saa yi da nga am ay soxla du sotti nga bëgg am dara wala bëgg dem fenn wala nga am loo xam ne tey yaa ngi ko bëgg muy faral di dëgër maa ngi lay déggal incha allah rabbi nga déglu ma te def lii may bëgg a wax. di wax ne tam ñi nga xam ne bëgg nañoo seetlu di seetlu seen ay mbir ndaxte istixaar baax na nga xam yow fan nga toll. lan moo nekk si kanam dégg nga li ngay dund nii wala li war a ñëw wala tam yaa ngi nekk si diggante bi mu ngi xaw a ñagas xamoo lan la yaa ngi bëgg a sëy ak nit yaa ngi bëgg a nangam yaa ngi bëgg a xool ba xam sa diggante ak nit seen biddiw ndax ànd na wala déet boo ko defee mu ngeen ñu yónnee message wala ngeen woo ñu 76 605 63 19 am na whatsapp boo ko defee incha allah rabi dañ la si taxawal kon incha allah rabi si sa kër boobu laay ñëw tey pour dugg si. mooy da ngay def fukki rakk ak ñaar yi na day nekk ñaar kon day nekk ñaar bu mat juróom-benn su ko defee Fatiha ngay jàng si rakk bu nekk ak xul wala waxat Allaahu samad ba mu jeex dégg nga saa boo sëlmalee jugal defar yeneen ñaari rakk nga sëlmalaat jugal defar yeneen ñaari rakk su demee ba pare ba am fukki rakk ak ñaar yi soo paree nga sujjóot sa jë si suuf foofu nag ñaan fa lépp loo bëgg dina la wax li nga xam ne moom nga war a def ginnaaw boo sujjotee sa jë si suuf yow yàlla nga ñaan ko yow mi nga xam ne lu am yow la yow rek yaa faj aajo yi soxla yi si yow lay fajoo lépp yow yàlla suñu borom si yow lay fajoo maa ngi lay ñaanal te bul fàtte dara yi nga ne yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga dimbale ma ba sama nangam nga ñaan ko loo xam ne nag doo si lor nit doo si yàq nit doo si def bàkkaar ñaan ko lu baax ñaan ko li nga bëgg moom yàlla suñu borom dina la ko may si diir bu gàtt. boo sujjootoo sa jë rek commencé nga wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah nga wax ne allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima soo paree nga teg ci suratul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin nga jàng ko juróom-ñaari yoon nga jàng ayatul kursi wu juróom-ñaari yoon muy allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la taxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi ard man za allazi yashfa'u indahu illa bi isnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yahuduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim boobu tam nga def ko juróom-ñaari yoon dégg nga soo paree nga teg si laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir loolu yomb na nga def ko 10 fois muy fukki yoon soo paree si loolu noonu fi nga sëpp sa jë bul siggeegum sëpp ko rek nga commencé nag di wax li nga bëgg ñaanal ba sa xorom bay xoromee sa cin bu ko fàtte ñaanal yàlla suñu borom la te boobu wasjud waqtarib bi yaa ngi ko jege waxal li nga bëgg yëpp sa soxla yi wax ko te nga xam ne moom moo koy faj même boo demee di ñaanloo nit sax ñaan ngi sotti jàppal ne dafa tombeeg yàlla bëgg kon moom rek ci moom lay mbir mi di jógee nañ koy ñaan nañ koy sàkku nañ di saraxe dégg nga nañ di def lu baax nañ di jaamu yàlla dégg nga kon mbir mi yàlla suñu borom kese la
am ngeen ay jafe-jafe yi bëri na soxla yi bëri na dégg nga bopp yi tëju na wax dëgg yàlla lu nekk si jamono juñ dund nii métti na trop waaye kenn rek moo koy saafara muy azza wa jalla suñ borom subhanahu wa taala dee leen koy dékk seen loxo di ko ñaan te ñaan bii ma leen wax itam dee leen ko def te di partager vidéo bi mu gën a yaatu boo ko defee ñeneen ñi nga xam ne mënuñ koo jotee ñu mën koo jot ndaxte loolu rek laa leen ñaan dee leen partager vidéo yi di ñu ñaanal di ñaanal suñu njaboot ñun tam di ñaan yàlla dafa ñu jàmm salaam ñu ñëpp yal na yàlla aar ñu sàmm ñu yàlla fajal ñu suñu aajo yëpp si zaar ak si baatin bépp aajo boo xam ne am ngeen ko te nekkul mooy yàlla wala nekkul yu lor yàlla na ko yàlla fajal kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu